الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام جم وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yow yàlla sunu borom bi sunu toogaay sunu bëgg-bëgg sunu gëm-gëm sunu yaakaar yaa ko yor mënalu nu sunu bopp dara ñoo ngi lay tuubal di la jégalul suñu la tooñee waaye ñoo ngi lay ñaanit sunu jataay bi yal na tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin te kenn ku fi teew nga jariñoo ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant nag président GIE yi ñi fi teew ñëpp xam naa bu ñu cité Fatou Balla Ndiaye rek defe naa ñëpp dañu matle kenn du mer su ñu jëlee Ndeye Mariam teg ko ci it mooy secrétaire bi defe naa kenn du mer ndax ñoom ñaar rek defe naa ni doy na ci sant mais ñu ngi sant ñëpp kontaan nañ ci yëpp kontaan nañu ba foofu kontaan yem fa mu mun a yem rek dépassé na ko ndax sagal ngeen Charles sagal ngeen Ndeye Mariam délégation bi nag ñu ngi leen di nuyu ku ne ca tur ak sa sant ñun am na ñu bari ñoo xam ne ñëw nañ fii teew xamuñu sax kan nañuy teertu fii ndax il l'a caché dañ koo nëbb mais nag defal nañu loo xam ni ñuy teeroo buur moom lañ leen teeroo xamuñu ni président ñëwul de mais yéen ñi ñëw bu représenter le président kon yéenay président ñëw ngeen en tout cas ñun kontaan nañ ci suñu mbooloo kontaan nañ ci ñoom ni ñuy ñëwee ci ñun sagal nañu ñun niñ leen wooyee ndax kañu ko tax mu ñu ñëw loola moo ñu intéressé moo ñu gënal lépp ci àddina kon boog buñ ko sagalee yéen lañu sagal tey kon bu ngeen demee ngeen xamal ni ko ñun kat kontaan nañ ci moom kontaan nañ ci délégation bi mu ñu envoyé bu indi woon kenn nit rek doy nañ waxuma la nag toute une famille réunie kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen waaj teg nag seen wàccuwaay en tout cas li ñu leen di wax daal mooy Ndeye Mariam ñun mënuñu ko fay ay ndeyam ñu gën la toog. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu maa ngi leen di nuyoo jullit ak moroomam di leen nuyu mbokk ak dëkkaale di sant di gërëm di rafetlu nag tabaarakàlla macha allah taxawaay bi ak nekkin yi nga xam ne tey jii nekke nañ ko fii ci manifestation bi nga xam ni defuñu ko lu dul ngir sagal jigéen ndax ñun amuñu lu dul jigéen ñi. ñu ngi sant nag ki nga xam ni mooy sunu gan gi fi teew tabaarakàlla macha allah tax di sant itam présidente yi fi teew yëpp ndax ñii fi toog ñëpp macha allah ay présidente a ngi fi ak seeni ñooñ fa tabaarakàlla macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci seen teewaay ci manifestation bi ñuy def ngir sagal nag kii nga xam ni mooy Charles Mendy ndax li tax ma ne ñuy sagal Charles Mendy day dox ci social di dox ci jaboot ji te jaboot ku ko dimbali rek yow yaay mbokkam muy dox nag doxu social ci biir njaboot yi di sant itam ko nga xam ni tabaarkàlla macha allah buñ ne ni ko sama góor gi waxee léegi buñ ne tey Charles gaynde la
moom mooy gaynde gu góor gi waaye doom ji mooy gaynde gu jigéen gi di Ndeye Marème Cissé macha allah sama cat ak sama catu moroom mu nekk koo xam ne kii dafa nekk ci biir Wakhinane Nimzatt rek sa ngéem liwul dara day daw ci jigéen ji suba ak ngoon tàkkusaan timis tisbaar heure boo woowee Ndeye Marème rek bu téléphone am occupé rek xamal ni jigéen lay waxanteel maanaam ku muy dimbali lay waxanteel. Maymouna Kandé Atta Ndiaye se prépare waaw da ngeen di gàttal nag gàttal bi moo am solo parce que guddi na. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu suñu gan yi di leen wax bismillah ci kër gi bismillah fekk si ngeen fi ñoo xam ne gëmuñu kenn ku dul Charles ak Ndeye Marème Cissé mi nga xam ne mooy la Lion Ndeye Marème mi nga xam ne lépp lu mu am rek bëgg na jigéen ñëpp am ko di gërëm Arona Fedior nga xam ne moom tamit mu ngi liggéey lu am solo ci biir Djiddah Thiaroye Kaw moom tamit ñu ngi koy liggéey lu am solo Arona Fedior amul ku ko xamul ci biir Djiddah Thiaroye Kaw Arona Fedior jigéen ñi yoon ànd na ñëw yow te bëgg naa yow nga gën a lëkkaloo ak Charles mii ñu liggéey ñun ñëpp mu nekk benn parce que ku wax Djiddah Thiaroye Kaw ne Wakhinane Nimzatt benn lañ ci ñun ñoo bokk lu ñu bëgg yëpp benn la muy len nañu dimbale jeunesse bi nañu dimbale jigéen ñi pour ñu mën a liggéey ndax banques yi rey nañu torop dañoo sonn financement soxla nañ ko torop nañu dimbale ñu financement yi ñu dimbale suñu jeunesse bi ñu liggéey soxla nañu torop suñu jeunesse bi nañu dimbale ñu liggéey ak ñu formation yi tamit soxla nañ ko torop waaw loolu rek la ñu bëgg dañu bëgg nag nga jàppal ñu Charles mii jàppal ñu ko bu baax a baax nañu ko jàppal bu baax jàppal ñu la Lion de Wakhinane Nimzatt ñu ngi koy ziar bu baax bis asalaamaaleykum wa rahmatullah kontaan nañu. waa asalaamaaleykum mbooloo mi ñi ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu ñi fi ñëw ak ñi fi dëkk ma bokk ci ñi fi ñëw nag waa Wakhinane Nimzatt dalal ñu ma jóge ba Sam Notaire yore communication ànd daan doole ànd ak nag samay maire ak samay nit ak sama waa groupement ñi ngi nuyu waa Wakhinane Nimzatt yépp di nuyu gan yi ñu fi dalal tey di nuyu nag Charles Mendy ndax ku ko def ku ko wax la bëgg te yaa ñu ko lebal tey lañ lay fay kenn desut Sam Notaire ñëpp a ñëw ndax yow Charles Mendy dañuy nekk ci ay xat-xat man duma sakk jëf gor du sakk jëf de te man jolof laa lu ma waay di lebal rek nanga ko xam Charles yaa baax Charles yaa gore Charles yaa mën sa nit Charles yaa ñun ci salle de conférence yi Charles yaa ñun sa oto sa essence taal sa oto fu ne nga bëgg ñu faa wane fu ne nga bëgg ne jigéenu jàmbaar yaa ngi nii liggéeykat yi te ñun nag ñooy jàmbaar yi nag ñun ñii ñooy liggéeykat yi ragaluñ ko fenn fu ñu taxaw wax Sall ñun dañu doon exploité politiquement ku fi bëgg siiw ñun nga woo def ñu escalier jaar jàll ba ñu meree lu ñu wax dañ ne dañuy toog nga ne doo leen toog da ngeen di jug liggéeyal Macky Sall yaa ko. nuyu naa leen yéen ñëpp nuyu naa mbootaay yëpp nuyu chrétien yëpp nag ñëpp nuyu naa leen. salaamaaleykum délégation bi nuyu naa leen sama papa yi nuyu naa leen yéen ñëpp sama yaay fàttewu ma la. tonton Charles bravo félicitations le lion de Guédiawaye duñu noppi mukk di lay gërëm nag du ma gudd nag parce que répétition lay doon Ndeye Marème on est ensemble aha monsieur Beydi wax ji benn dong la li ñu soxla rek damay gàttal rek pour bañ répétition yi li ñu soxla mooy financement sans intérêt parce que tey jii buñ ñu financé laaj ñooy intérêt ñun lu ñu joxe loolu lañ ñuy joxaat c'est-à-dire que ñun dañu leen di jox suñu xaalis la ñuy jox caution ñu lebalaat ñu ko ñu fayaat ko dañuy calculer te loolu ça ne nous arrange pas fii jigéen boo fi gis rek dafay liggéey jigéen ñëpp ay liggéey seen kër yi
góor day def jigéen day def góor bu defee 100 jigéen def na 10 000 mention spéciale jigéen ñi looloo taxoon nag ñu bëggoon nag financement sans intérêt bu ñu paree nag bëggoon nañu ay formation parce que bari na suñu biir fii ñu jàng ba pare toog amuñu formation te léegi liggéey boo gis boo amulee formation doo dem vraiment soxla woon nañ ko soxla nañ formation ngeen jàpp ci nag ok merci. ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di nuyu waa Gàddaay ASECNA nag di wax ne gis nañ leen ay jigéen ju am jom ñoo fi toog ñi fi toog ñëpp ñoo am jom lañ waaye ASECNA Gàddaay bokk nañ ci jàmbaar yi de 4 heures du matin la ñuy xëy ne ci marché yi barki yonent bi 4 heures du matin la ñuy xëy ñii syndicat ñii marché poisson fu nekk la ñuy dem kon ku leen financé ñu liggéey ku ñu jàppale ñu liggéey damaa bañ a guddal te moo tax ma bëgg a commencé foofu mais yéen ñi ñu yóbbante suñu yóbbante bari na de Charles mooy première Ndeye Marème deuxième ñii ñu ñor lañ dañoo bëgg ñu tegal leen ci kaw Macky Sall la xam ne fii am nañu ko fi mën a taxawal di ko dëbbal nag ba mokk rumbux ak ñu ko mën fii góor ñu yoruñu ko de jigéen ñee ko yor te dañoo woddu takk suñuy sër jiital pantalon ànd ak Charles dinañ ko xeexle dinañ ko jàppale Macky Sall 2024 mu ne ci kanam incha allah bu dee course rek raw na ñu wax ne nag li ñu bëgg rek li ñu gën a ñor mooy nañ ñu jàppale ci financement sans intérêt comme ni ko sama prédécesseur yi waxee kan ni dañu soxla ñu jàppale ñu pression nag dama ko ragal trop moo tax maa ngi lox maa ngi jéggal Rama jërëjëf baal ma dañ ma yóbbante te yóbbante àq la waa télé voilà Maymuna Kande mu ngi gërëm waa Windere TV d'accord Maymuna Kande nee na mi ngi gërëm waa Windere TV leer na